wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko l'évidence yéenekaay bi dikkaat naka ci wàllum njëg ciment bi ak taxe douanière yi nga xamante ni si moo war a dugg Sénégal ak Gambie. yéenekaay bi ne fi mu toll nii importateurs yu faree ca Gambie naka ñoo ngay artu kilifa yi nag ndax jàpp nañ ne am na si yokkute boo xamante ni si gis nañ ko ca te bëgguñu loolee dal dee am loolee tax nag ñuy dànkaafu nee na si am na droit d'entrée yoo xamante ni si fanweeri dalasi la woon waaye léegi dem na ba téeméer ak juróom-ñetti fukki dalasi te loolu fi mu toll nii nag ngir ñu jaay ciment bi ci marché bi dafay doon lu jafe loolu la tax kon ba fi mu toll nii ñu dal dee artu gouvernement bu Sénégal ñu saytu si ñeneen ñu saytu si di quotidien yéenekaay bi dikkaat na ci régularisation ak réajustement joyante yenn si conditions d'examen atum 2023 jàpp 2024 état bi nag en opération de sauvetage bëgg na sauver nag li nga xamante ni si moo di calendrier ci àllum examen yooyu ndax fi mu toll nii am na si lu bëri loo xamante ni si buñ ko bàyyi xel mun na gàlla góosel examen boobee risque du terrain yéenekaay bi di enquête xëy na koo dikkaat terrain bi nag diggante Sonko ak ki nga xamante ni si moo di Diomaye am na si lu bëri loo xamante ni si boo moytul mun na doon ab ndëgg si rax ci ñoom ndax ñoom bëgg nañ fi mu toll nii seen wàllum gouvernance yëpp nag ñu lal ko sur le terrain di xam lii xew nag li nga xamante ni si mooy ci yenn ciy terrain marche yoo xamante ni si daanaka ñoo ngi ko jël nag toppandoo ki nga xamante ni moo di Mamadou Dia ndax itam moom noonu rek doon defee risque nag en effet boomerang boo xamante ni si boo moytul résultat bi dina yéex a matérialiser wu te loolee nag mën na indi ab yàkkamti dëggantaan ci askan wi loolee tax nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii il faut que ñu bàyyi si xel lu ko mooy rek mën na indi gàllankoor seenu ko doxalin moom lu duo Diomaye Sonko moomee nag demoon ca fiyaara ba la mu xam ne rek moo di fi mu toll nii lu ñeel nag wàllum autosuffisance alimentaire li ñuy dundee am ci nag ba mu dal dee des loolu nag mën nañu relever défi te Ousmane Sonko nee na am nañ mbooleem potentialité yoo xamante ni si Sénégal am na ko te buñ si sukkandikoo rek lépp li nga xamante ni moom la ñuy dundee muy ceeb dugub mboq ba ci diwlin gi sax mën na yem ci Sénégal te mën nañ ci am loo xamante ni si dañ ko dundee ba mu dal dee des su ko defee njëg yu bëri dana dal dee wàññeeku li wàññeekoogul ba léegi nag moo di wàllum cigarette ci réewum Sénégal industrie tabac nag moom daanaka booy xool budget Sénégal li ci ëpp nag moom moo koy roñ dal dee yóbbu ndax lu toll 122 milliards yoo xamante ni si at mu jot nag la ñuy dugal ci wàllum cigarette loolee nag daanaka te cigarette suusi nag jee dongu lay indil askan wi yéenekaay bi ne fi mu toll nii lu bari nag ci li nga xamante ni si moo di cigarette soosé nag moo ngi tàmbalee yóbbu milliards yu bari ñu wax nag ci grand ndëpp bi nga xamante ni si moom la ñu war a amal nag ci dame justice boobee nag ñu war a amal ay assises ni ki ëllëg waxtaanee ko mbir jéem ko joyanti professeur Babacar Gueye yéenekaay bi di Vox Populi moom la ñu tànn mu war a doon facilitateur boo xamante ni si njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko dal dee teg fuite ab liste boo xamante ni si ñu ngi say lim lu tolloo ko ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak ñetti participants yoo xamante ni si ab curiosité ak grincement de dents loolu nag daan na koy judd waaye ministre bi ngàlloo nag wàllum justice nee na boobu liste nag nekkul liste bi nga xamante ni si ñoo war a teewee nag boobule assise liste boobee nag dañ see sukkandiku woon rek ngir def ay liggéey ngir am ay base de données waaye nag amagul benn liste boo xamante ni fësalagum nañ ko ngir wane ne kii ak kee moo war a bokk ci li nga xamante ni si moo di boobule assise coow li daal bëri na li bëri kay mooy bilan bi nga xamante ni si waa douane dal nañ koy def am na ci ay chiffres yoo xamante ni si jot nañ koy def ci wàllum drogue bi ubbi leen seen nopp nag déglu mu baax a baax lu toll ko 9,834 tonnes boo xamante ni buñ ko xayma toll na ci 596 milliards de francs CFA loolee nag ñu jàpp ko ci diiru atum 2021 jàpp 2023 waaye itam 1,4 tonnes boo xamante ni jàpp nañ ko ci janvier yemook nag ak weer wi ñu dal dee ne di weeru mai lépp nag bañ ko xayma toll na ci 112 milliards ci Sénégal ak drogue bi le tribune yéene kaay nag mel ni kuy saboté ndax nee na nag faras dëgg nag moo am ci réforme boobee nag ñuy wax ci wàllum yoon ndax itam am na ay vomisseurs ay wàccukat yoo xamante ni si ñoo ngi jàkkaarloo ak suñu magistrat nee nañ nag yoo yaay dañuy jéem a réformer justice boobee ay délinquants financiers ñoo xamante ni si dañ leen a teg loxo ci wàllum koppar nag njuuj njaaj ñooñu nag jàpp nañ ne dañoo bokk ci participants yi ay piste ak point de réforme yoo xamante ni si Mbaye Diouf nag dal na koy fësal ci justice indépendante justice boo xamante ni si dafay moomal boppam loolu nag la ca gaay na moo tax ñu war a amal assise yi nikkeel ak talaata ji foofee ca jam ñaajo ay gros nag plé yoo xamante ni si Sénégal mu ngi koy dund ay góom yoo xamante ni si justice moo ngi koy dund bu ñu sukkandikoo ci Moussa Niang foofee nag ca GSB yéenekaay bi ne maître Abdoulaye Tine nee na nag moom la ko leer te dëggu mooy président ak ministre de la justice nag amuñu lenn lu ñu war a def rek ci conseil supérieur de la magistrature loolee nag ay rëq-rëq ak ndëngate yoo xamante ni si warees nañ koy joyanti nag ba mu gën a gaaw piwit nag ak conduite bi nga xamante ni Lac de Guiers amoon na ko fi mu toll nii nag waa Sen'Eau ñoo ngi indi ay leeral nee na loolee moom daal dina koy joyanti ba mu sëkk nag fi mu toll nii ndox mi nag dina dikkaat ci diwaanu Ndakaaru gannaaw liggéey yi nga xamante ni pare nañ ci 23h jàpp minuit loolee nag la yéenekaay bi xëy fësal leneen lu yéenekaay bi fësal nag te moo di wàllum circulation routière fii ci diwaanu Ndakaaru jàpp leen nag jagartamaan yi ñoo ngi indi ab joye ab jee dëggantaan nag ci li nga xamante ni si ci moo di wàllum faatu bakkan ndax ci juróomi cas d'urgence yi nag ñett yi nag wàllum accident moto bu ñu sukkandikoo ci benn agent de santé nee na engins yooyu nag fi mu toll nii ñoom bu ñuy daw amul leen loo xamante ni si dinañ ko sàlloo ak code de la route nu leen neex la ñuy dawee fu leen neex la ñuy dawee léeg-léeg sax ñuy indi jafe-jafe ñi nga xamante ni si moo di passage jakarta
yooyu naka fintooni yàq nañ nataalu dëggantaan capitalu Ndakaaru ndax fintooni noo ngi ne coboy foo sànni sa gët rek yaa ngi leen fi gis ndax tamit jàpp nañ ne exode rural boobee nag moo ko dal dee waral ñëpp naka jóge nañu kaw ga roñu si utal ci Ndakaaru ñu si bëri naka mooy ci moto yi waaye naka moto yi jee dëgg lañ ciy dal dee def le ministre de l'intérieur est-il débordé ndax yéenekaay bi ab laaj la si dal dee samp ndax fintooni ministre bi nga lu wàllum kaaraange bi réew mi daf ci amatut nag saafara wala nag dafa débordé ndax fintooni li ñu gis si capitalu Ndakaaru yéemi na lool de accident yi nee nañ coobooy nag te boo xool nag lu ci ëpp ci moto yooyu nag nekk ci diwaanu Ndakaaru di jakartamaari ñoo ko dal dee sooke cay moto yi wax ci wàllum tàggat yaram ak championnat Ligue 1 sénégalaise naka gannaaw benn bëccëg bi nga xamante ni moo des ci boobu les compétitions yéenekaay yu bëri naka fintooni ki nga xamante ni moo di Tëngéej football club doomu Rufisque yooyu nag yenu nañuy raaya ba gannaaw naka bi nga xamante ni daan nañ ñi ki démb Génération Foot benn bal ci dara ñoom ñooyu naka fintooni gannaaw 2021 2024 Tëngéej ñëw na naka ci kaw jëlaat champion du Sénégal moom Tëngéej googee mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg ay